Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande te di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ mbokk yi nga xamante ni may nañu tey jii ñu mën a nekkaat ci jàmm, waaye tamit kaaraangeem saa su nekk ci suñu dund mbokk yi. saa suñu xoolee li yàlla di def suñu dund, saa suñu xoolee li nekk di xew suñu dund, saa suñu xoolee li ñu wër lépp mën nañ cee sukkandiku mbokk yi ngir di ko gërëm bu baax waaye di ko delloo njukkal, ndaxte moom dafay kuy sàmm kóllëre mbokk yi. kon ci lu njëkk moom yàlla ci boppam moo yelloo ñu sant ko, ñu gërëm ko, ñu delloo ko njukkal. mbokk yi war nañ ko sant ndax ci dund chrétien gim ñu may tey jii moo ubbi bunt ba xamal ñu coobareem jaar la ko ci kàddoom, waaye tamit ngir ñu mën a dund gi nga xamante ni moom lay xaar ci ñun mbokk yi. waaye tamit moom mi amal lépp ba nga xamante amul daara du des lu dul gën a gërëm ko, delloo ko njukkal mbokk yi. ndaxte yàlla matal na lépp li nga xamante ni doomu aadama daf koy soxla ngir mën a am bëgg ak jàmm, rawatina dund gu du jeex. Yeesu ki def na ko pare te jox nañu kàddoom, te sukkandikoo ci kàddoom mën nañoo gën a am diggante bu rattax ak moom. sukkandikoo ci kàddoom mën nañoo gën a xam kan mooy aji sax ji mbokk yi. tey dama bëgg waxtaane benn ponk bu am solo, mooy lan la Bible di jàngale ci wàllum ndimbal, maanaam dimbale. nekk nit koo xamante ni nit ku tabe la, nit kuy joxe. ndaxte téere bi jàngale na ci fànn yëpp, waaye téere bi tamit dafay wax ci fànn yëpp. kon lépp li nga xamante ni jëm na ci dundu aadama, ci naka mu war a doxalee, ni mu war a dundee, téere bi wax na ci mbokk yi. maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy aji woy ngëm ji dañ leen a woo ngir ñu mën a joxe ak tabe, waaye tamit loolu war a faral di am te it mu ànd ak mbégte. joxe ak tabe boo xamante dafay ànd ak mbégte. joxe bi nga xamante ni duñ ko def ak mer, waaye dañuy joxe ak féex, ndaxte yàlla moo ñu njëkk a barkeel joxe ak mbégte, ndax dañu woo ngir ñu mën a joxe ak mbégte. ba ñu jox ak xol bu naqari, ba ñu joxe ak mer, ba ñu joxe nit ki ñoo xamante dañ leen a forcé, waaye ñu mën a joxe ak mbégte. kon ñaareel bataaxal bi Paul bind Korint saar juróom-ñett aaya juróom-ñaar li lay wax, mu ne gannaaw nag wane ngeen cawarte gu tollu noonu ci ngëm, ci wax, ci xam-xam, ci farlu gu mat ak ci seen mbëggeel ci ñun. mu ne sawar leen noonu it ci jëfu ndimbal lii. loolu la ndaw Paul wax jàngu bi nekk Korint. mu ne gannaaw nag wane ngeen cawarte gu tollu noonu ci seen doxalin ak yàlla, cawarte ci seen ngëm, cawarte ci seen takku ci kàddu gi, waaye cawarte ci dund ko, cawarte ci wax ci kàddu gi ak ci wax ci jottali, cawarte ci xam-xam ak ci farlu gu mat sëkk ci seen ngëm, farlu ci seen doxalin, farlu seen diggante ak yàlla, ak ci seen mbëggeel gu Paul seede ci seen biir ne gannaaw farlu ngeen ci mbir yooyu yépp ci ñun ci suñu biir gis nañ ko mu nekk seede. Paul nee na sawar leen noonu it ci jëfu ndimbal. na ngeen sawar ci joxe, waaye na ngeen sawar ci baax ci ñenn ñi, ci nit ñëpp, waaye na ngeen sawar ci di dimbale ak xol bu sell. ndaxte kàddu gi nee na maanaam joxe moo gën nangu foofu. kàddu gi nee na kuy joxe na nga ci ànd ak mbég ak xol bu laab, bañ koo def rekk ci ngistal, bañ koo def ak xol bu tàng, bañ koo def nit ki dañuy forcer, waaye ñu mën a sax ci jëfu ndimbal, waaye ñu mën a sax ci joxe, waaye ñu mën a sax ci dimbale, ànd ci ak xol bu sell mbokk yi. loolu la ñuy kàddu gi di ñaax te loolu la ndaw Paul di wax jàngu bi nga xamante ñoom ñoo nekk Korint mbokk yi.
ne la yàlla barkeel bu baax woy dem jiitu ngir abonné ngir ci kàddu yàlla gi te di nga jot suñu njàngale mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon